kon égal maay rasulullahi aqiqatan rek lay wax sëñ Tuubaa doon kooku moo tax sëriñ bi bu doonee ñee nag kon mooy doon ñii moo waaw ku doon yonent yi ci yonent bi doon xutba yi yaa ngi doon wàlli wi ci rasulullahi moo tax nag mu doon yonent bi foofa xam nga lu mu njëkk a def doon ko ci saxaaba yi dañu mbooleem koo xam ne saxaaba la waaw mu doore ci Aboubacar ma ca jiitu ba ngeen mujj gis ci ab saxaaba ak ña ngeen gis la ña ngeen dégg ba ñu 124 000 saxaaba ñoom ñoo ñëwee ñëpp lan doon ci rasulullah ci yàlla doon naa ko doonoon naa lépp jut lii bi kaw nii kas sihaabi hindaka tekka fii maamada busharatan li jullika sa mboolem saxaaba yëpp nga xam ne wéyoon nañu fekk mu leen fi ki saahir lim doonoon lépp doon loo nga ma ko sëñ Tuubaa Aboubacar mooy Omar mooy Ousmane mooy Subeyri sëñ Tuubaa Abdoulaye ibn Abbas mooy Abbas sëñ bee ñëpp waaw wallaay kooku wallaay yu sayiru ni kal aali wa sahbi salmata wallaay sëñ Tuubaa ngoog moo tax Sëriñ Saaliwu sëñ Tuubaa day ko neex a waxtaane dafa neex a waxtaane waaye day ko jafee waxtaane wallaahi day ko neex a waxtaane jafee waxtaane ndax sëñ bi day ñëpp moo tax boo xasee xam ne kon tudd mi ngi ci biiram ndax boo ko xamee wutoon noonu da ngay am problème da ngay wutal sëñ Tuubaa ay adversaire da ngay dégg sa ku naan la xoolal ñi xamul saxaaba ya waaw ñu naan ay ginnaaw yonent bi nangam fekk yonent bi la ñuy waxtaane alayhi salaatu wasalaam sallallahu alayhi wa sallam moo tax sëriñ bi gis nga ci làmbi lislaam nag moom bi mu feeñee yàlla dañu ko ndegam yaay yonent bi te doon na mbiram mboolem téere bu waaye mos a bind te mbokk ci diine lislaam nangu ko yëkkati naa ko jox la ko mu doon na téere yëpp waaye nag maa ngi ko tàmbalee ci ndeyi téere yi mi alxuraan suñu borom ne ko bind ko mu ne man lak tani shuruha wal mutuna kafay tani iblisa wal futuna mutun foofa pluriel la masdar gi mufrad gi mooy matnu day firi téere benn téere mutun di firi ay téere mbooleem téere yi nag yàlla moom loo na ma ko moom loo na la téere yëpp alxuraan nag yëpp a ngi ci biir xam nga lu tax mooy bagage yi lislaam yi la ko suñu borom jox loolu tax bu duggee nag ci ëllul tasawuf xanaa kon loolu la ko dafay firi ni mu doonee yonent bi ndax yonent bi dafa muy feeñ 103 téere feeñ waaw mu feeñ indi alxuraan muy 104 téere yàlla ne ko dugal naa téere yëpp ci sa biir ko jël naa téere yëpp dugal ci sa téere bi nga moom ko moo tax Sëñ Tuubaa mi ko doon ki saahir rek ci bàtti faw mboolem téere yi nekk lislaam yëpp dayee ci alxuraan ñu doon loo ko bi téere yi jàlle xam nga lu xewa mooy mbooleem kuy xutba ak kuy waliyu ñëw ñu ci sëñ bi sant ko gërëm ko wallaahi ñi xam yonent bi laa wax ñi xam yonent bi am rapport ak rasulullahi xam ni fii cëslaay bi am secret ci biir secret rasulullahi xam source ba kenn ku ci wuuteeg Sëñ Tuubaa amul kenn ku ci gërëmul Sëñ Tuubaa amul wallaahi xam nga indi nañ ci yenn ci tàmbali ko waxtaan waaye ñoom ñoo ñi ñëpp seeni bagage nee na suñ borom moo ma ko joxal boppam ngir toog gi ma toogee jotaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ni Sëñ Tuubaa mboolem tarixa wu fi am sëñ bi daana joxe wirdo xanaa looloo tax mu woote kon muridullahi ni yéen waxee l'islam nga xam ne moom diineen ji amul tur xam nga Moussa wi mu daan am ay Ibrahim bi Luuti yu yaa ne turu yonent bi wala ñu ne judaïsme christianisme yooyu lañ daan wax waaye yonent bi ñee dañ inna diina indallahi al-islam ñëpp dugg dafa tëj diine Sëñ Tuubaa noonu la tëjee wàllu tarixa bu mu dikkee muridullahi la wax dafa dikk ngir mottali kon ku mën tax ku doonul murid moom lépp ci biiram ndax muridullahi mooy ko nam yàlla rek xanaa xamoo ki nga xam dafa jël werd Cheikh Ahmed Tidiane bu baax kooku ci yàlla la bëgg rek yàlla yitteem ki nga xam dafa jël werd Cheikh Abdul Qadir Jilani kooku ci yàlla la bëgg a dem yàlla yitteem ndax leeraloon nañ ci njëlbeen gi ñoo bokk objectif bi Serigne Touba ne bi mu ñëwee yilif diine ji mboolem wirdu yooyu suñu borom jox na ko ci ab cër ba borom wirdi yi wàcc ci wanagam sant ko gërëm ko li ma la wax du ko bind boo demee ci Majmuhatul Mubaraka Serigne Touba dani taxlimun li information la bu ñëpp war a xam bu ñëpp war a yëg fal yaalam na ñëpp xam waliyantabi te yeewu li ñëpp yeew ne jamihul xaalañ la wala yéexab kawun ba wa sallama yàlla na yàlla doole musal wa baraka ak barke lu yàlla jox ñii loolu lañ koy xaar mu ne al wird al xaadariya wirdu xaadir yim boppam wal wird al chazaliya ak wirdu saasaliyu wal wird al tijaniya ak wirdu Cheikh Ahmad Tidiane baxda al qur'ani ginnaaw bi ma joxee alquran wal xadisi joxaale ma addis wa jamihi al ulumi nafiat ak mbooleem xam-xam yi am njëriñ yëpp bi wasitatil arbabil awradi chalasati ba may jox wirdu yi ñett ñim ca jiital loon la ne yóbbu leen ko Cheikh Ahmad Tidiane mu andi wirdu Tidiane Xaadir Jilaani mu andi wirdu Jilaani waaye Cheikh Abou Hasan Saasili mu andi wirdu Saasili ridwanullahi alayhim yàlla na Sëñ Tuubaa nee na mi ngi leen di ñaanal ngërëmul yàlla wa azina lahu fi a'ta'i jamihil awradi nee na yàlla teg ci ne ma digal naa la bis ni tey wirdu yi dee ko joxe wa ta'limu jamihi tawalifi mboolem tiir yi yëpp am nga ndigalul di ko taalifa di ko xamle demal ci Majmuhatul Mubaraka
boo fa demee fekk ko fa. boo fa demee fekk ko fa sëñ Abdou Lahat ko dajale. sëñ Abdou Lahat ko dajale sëñ Saay boo ko bind. moo ko bind nga xam ne kon foofu sëñ Tuubaa leeral na fa ni. yàlla jox na ma alxuraan ma doon ko ndax maa toog jotaay yonent bi. mu jox ma addis ma doon ko. mu jox ma addis ma doon ko. mu yëkkati nag yi nga xam ne. ay turux la. turux yi nga xam ne ca yonent ba la jógee woon. sëñ Tuubaa ne ku leen noonu yàlla. moo tax mu ne falaa tuhaadoo man ra'aytum faa. wallaay ndeysaan. yuxriju laa ilaaha illallaah wa kullu wirdin. yuridul murida. li hadratillaahi. walan yahida. sawaa'un. intama ilal jilaani aw intama. qad ihtama tijaani. moo tax Serigne aw li siwaahuma min al aqtaabi. moo tax Serigne Touba ne. laa zaala baynal xawmi kal marjaani. Cheikh Ahmadou Tidiane. nee na bu ñëpp doon wurus. Cheikh Ahmadou Tidiane wurusu marjaan la. nee na wàllu wii bu leen ko ci tëkkale kenn. aka annahu al yaxutu. wal marjaan wal marjaan. Serigne Touba nee na Cheikh fa ma ko gis. wàllu wi àggu fa. Abdul Xaadir Jilaani mu ne laa zaala zahridan. wasa tabjiili wasa tabjiili. xaw ma fan de waaye fa yàlla. kenn gënu faa màgg Abdul Xaadir. nee na bi yàlla bi may jox wérdu yooyu. ñu ne waa mu ne daa yëkkati wérdu salaatul fatiha. ay wérdu woo ko for. kenn mës a gis boobu yëpp. nee na daal di ko yëkkati jox ko yonent bi. yonent bi jox ko sëtam bu tedd ba. Cheikh Ahmadou Tidiane. ñoo ngi siyaare suñu mbokki Tidiane yëpp Serigne Saliou. sin mbay si Mansour yàlla na fi yàgg. amiin waay Serigne Saliou. ak mboolem turux yi nga xam ne ñu ngi ci buntu kër Cheikh Ahmadou Tidiane. maa ngi siyaare Serigne Dame Ndiéguène. waaye maa ngi siyaare nag seen Ahmed Khalifa Niass. sëñ Ahmed Khalifa. waaw ku baax a yàlla fi yàgg téer sëñ Saliou. waaw mu jox ko wérdu wi. mu ñëw ci Serigne Touba. ne ko balaa ma lay jox wérdu wi dama lay gërëm ba noppi. décoré la ci liggéey bu rëy bi nga liggéeyal sama maam. Cheikh Ahmadou Tidiane. Cheikh Ahmadou Tidiane yi. daane ko bind ko. te Cheikh Ahmadou Tidiane sax délégation bi moo for. waaw yàllaa ne yonent bi neel Cheikh. barke Serigne Touba. xam Cheikh ponkal la. moo tax foo waxtaanee Serigne Touba. ñëpp war a bëgg. waaw ndax ñëpp ci war a gis seen bopp. ñëpp ci war a gis seen bopp. bu nit ko ci gisul problème am na. waaw. xaw ma fu mu jugee nag. waaw waaye mat nay seet. waaw man nay jugee ci kiy diglu ni mu digloo. man nay jugee ci kiy wax ni mu waxee. ni mu waxee waaye Serigne Touba ñëpp. Serigne Touba dafa neex. mbég rek la xam nga lu wax. maa dàq lem. wallaahi maa dàq lem. waaw lu neexee ne lem. kon ko waxtaanee bu jug am ñu mer. barke am na lu xew. moo tax Serigne Saliou. nee na mu dikk sant ma gërëm ma. Cheikh Ahmadou Tidiane. suñu borom yëkkati wérdul xaadariya. nakate lii Tidiane mi ngi ci biir Serigne Touba. mi ngi ci biir ak murit. ak murit a boole lépp. looloo tax nit nekk na ab murit gëm yàlla gëm yonent bi topp Serigne Touba ba noppi yor wird salaatul fatiha. xanaa moo tax gouverneur Ndar. waaw bi mu laajee site bi ne ko. sa yoon wi kañ la sosu. defal ndànk damaa bëgg ñu tënk turux yi ba pare. daal di ñëw ci gouverneur. boo ma ko mayee. waaw yëgaleel loolu may ma loolu. waaw may naa la ko. ñu jël wird Cheikh Abdou Khadir Jilani. Cheikh Abdou Khadir Jilani. suñu borom jox ko yonent bi. yonent bi jox ko Cheikh. kooki sëtub yonent boobu yi ñëw ci Serigne Touba santu ko gërëm ko décoré ko jox ko wérdi wi. ba pare ne ko yàlla nee na. waaw jox na la ci ndigal. nga di ko joxe. moo tax am na ci biir yoonu murit. waaw ñoo xam ne wérdu salaatul fatiha la ñuy. murit bu yor wérdu salaatul fatiha ak murit bu yor wérdu Cheikh Abdou Khadir Jilani yi. du ci jeex. dip murit ba doon ca Saadix. ndax Serigne Touba leen ko jox. yàlla yëkkati wérdu Chadali yi. bu Cheikh Aboul Hassan Chadali yi. jox ko yonent bi maamam. ne ko joxal sa sët. ne ko joxal sa sët ba. sët ba dem jox ko Ahmadou. te suñu bekk suñ tu yonent bi fonk Abou Hassan Saasali. waaw suñu tubaab ne damaa tagg. Seydina Cheikh Ahmadou Tidiane. tagg Cheikh Abdou Khadir Jilani. tagg Cheikh Abdou Khadir Jilani xaw a yeex a tagg Abou Hassan. yonent bi wàcc. yonent ñu tàng bu doon tàng daa tàng da ko yéen ne quoi sama sët bii moom loolu sax tagg ko ko. wallaay day nee na laqad laa manil muxtaaru fi tarki sikri yi. mboolem surafaaw yi ñoo ngi leen di siyaare. ñoo ngi siyaare sërif yëpp. waaw wallaay nee na yonent damaa yedd. ne ma waaw sama sët bii looy xaar ki tagg ko. looy xaar ki tagg ko ndax yàq ko tagg. wallaay ndeysaan sëñ Tuubaa nee na wa azina lahu nag fii axtaa i jamihil awraad yàlla ne ma jox naa la ndigal nag ngay joxe boole wérdi yi xam nga lu tax Serigne Saliou Sëñ Tuubaa yorul tariixa amul sëriñu tariqa bu sañ a joxe wird tariqa jàmbur. déedéet da nga yem ci sa tariqa. Sëñ Tuubaa nag da ne qad qaada lillahu bil maa'i taraiqahu je suis le carrefour de tous les chemins menant vers Dieu. mboolem yoon wu ngeen gis mu jëm ci yàlla rek ni ci biir sama yoon wi. ila ya xaadam maliki kaw niya nuura saliki. wasan gisa bin naasiki. bi man jalaa. wal mubhami. ak bi ka sa'altu maliki. kaw niya nuura saliki. kaw niya nuura saliki. wasan gisa bin naasiki. bi man jalaa wal mubhami ila ya xaadam maliki musax si xawaaliki. uniiru xalba saliki. saahiri wu xam Sëñ Tuubaa nee na ku ngeen gisati mu jëm ci yàlla. waaw moo xam da koo jaare ci naasiki. naasiki mooy lan ki jaar ci yoonu sare. maanaam di dem Dakar daal di dem Dakar daal jaar ci yoon wi. yoonu route nationale. naasiki boo ko bëggoo dégg tey. waaw mooy ñi jaar ci route nationale bi. naasik waaw li ñuy def moom la ñëpp xam nag. mooy li ñëpp xam la ñuy def mooy sare. waaw mooy sare. ñooñu xam nga yàlla la ñuy wër. waaw Sëñ Tuubaa nee na bu leen xeeb de yàlla la ñuy wër de. nee na ba deuxième groupe bi nag mooy saaliki. mooy ñi jaar autoroute. waaw péage bi. nga xam ne yoonu kaw wala. du ñëpp leen di seen. waa ngi dégg ñetteel bi nag mooy ñi nga xam ne. dañoo yeewu gis yegg dañoo yeewu yëg ni yegg ne mooy maxo bi jaaruñu fenn dañ leen indi. yaa ngi di Sëñ Tuubaa nee na ñoom ñett ñëpp leer gi leen di yeggale ci yàlla man la.
sa altu maali kaw ni nuur as-saalik wasin gisaa bin naasiki di man jalaawul xam te nee na ci lu nëbb na ak ci lu feeñ te boo déggee li nga waxtaane kenn ku ne xam ne Coran foo ko fekk ci kër yi otation la xam nga lu mu wax foofa dañuy zahara lil xaq bilaa iktifaayi lii saddaxa nuuran bilaa iktifaayi leeruk yàlla gi mi ngi jolli ci man te dootul làqu ko fi ba faawoo luy yëngatu Ahmadee ko yëngal ñu ne ko lu tax mu ne maa sopp yàlla tey ëllëg lii jaada bil maahil basiri naasiri man bi yu niiru karkalal Ahmadu mii luy feeñati ci biiram lay feeñ dara dootu ko génn ndax dama ne yàlla hëb li zamaan yi mu jox ma jamono bisil baqaa i ba faw nag bisil baqaa i googu nag waaw war nañ ko xool ndax ci la Sëñ Tuubaa wuute ak ñëpp Sëñ Tuubaa daa wuute ak ñëpp waxoon nañ la leen lislaam nangu na wuute foofa nag damay bañ waaw boo duggee ci foofa ñu yéegaat niveau bi du yéegaat ndax dañoo war a ñëw ci gouverneur waaye li ma la bëgg wax ma bisil baqaa i googu daa mat a taxaw waaw mooy fi ma doon ne yónente bi li des ci jamono lépp maa koy doon xam nga ni yónente yëpp moom lañ doonoon waaye dañ koo doon ci benn instant day jeex waaw Adama day jeexal Moussa jël kooku day jeexal déggoo yuriduna an yutfi'u nuurallaahi bi afwaahihim wa yaaballaahu illaa an yutimma nuurahu kon matagut kon ñoom dañuy jeexal ba bi Rasulullaah tëjee loolu géejug wilaayatu ubbeeku ku ko donn ci foofu it da ngay jeexal Sëñ Tuubaa daal di gën a boloke na ci man lay yem te jamono jeexagul foofa nag dafa indi lu garaaw dafa wax ni li yonente bi doonoon lépp te jot koo feeñal doonnoo naa ko ci te day feeñaloo ci man mooy lay yonente yi day feeñ ci man lay wàllu yi day feeñ ci man lay téere yi day feeñ ci man waaye li yonente bi doon te jot a feeñ loola day continuer di feeñ ci man faaw moo tax ni muy feeña ci man yowoon ci yonente bi noonu lay feeña ci man lu mës ta feeñ fet na waaye ay yëfa maa koy feeñal foofa nag la problème bi moo tax mu ne kulliyat yi mu gisatun taaxarat wa xayri xayratin la deeka du xirat foofa la Baay Faal bokk moo tax doo ko seet ci benn téere ba gis ko déedéet amu ci yafe yoon fekkoo ko ci yonent fekkoo ci kenn mës ko indi awal yi mës ko indi waaye bul ne bokk ci Sëñ Tuubaa nee na yëfi yonent yi jot a feeñ maa koy feeñal bu soobee yàlla yooyu dinañ ci ñëw ci Sëriñ Tuubaa ci Sëriñ Tuubaa yi dinañ ci Sëriñ Tuubaa ji ndax inna lazi min al ilahi xus xaaba anil kaw nii wa fiihi fustu ilaya xaada anil wara maa xaaba yàlla dafa indi ci man loo xam ne mbindeef du ko xam moo tax Sëñ Tuubaa bët bu set ay gan day feeñal lu yees peq loolu nag yi fi yónente bee moo tax waaye yu mu indiwul yu mu feeñalul woon moo tax kon bala ngaa ñëw ci li ngay bëgg a ñëw ma tënkal la ni kanaa ko lii tax mu ni yónente yëpp ni nu dajaloo woon bi yónente bi feeñee yàlla ñu leen ñëw leen ngeen yeesal seen njëbbal ci yónente bii moo valable ci wàll yi tabaadahu isharafo rutbatahu wasarafo liqaahu waxtarafo bil fadli wa taqaddumi mu njëkk ci waxtaramoo wa xaddamoo wa karramu wastaslamu tabaaduhan wa xassamoo li xadrihi muxtarami xam nga rañaan nga yónente bi mu tole baytul maqdis yàlla invité na kum sa yónni nga ñëw ak koo xam ne nabi yu nga woon te yónniwul la ñëpp daja fa jébbalu ci yónente bi validé mu daal leen jiitee ñaar rakka la anta imaamu rusuli xat jaa annahum talaaxaw ko fil israa wal kullu xat salla sin bi nee na bi ma toogee jotaay yónente bi fii te ginnaaw bi ak yónente jeexee ku ma sa am ab tomb ci ak wilaayatu nga xam ni doon woon nga yónente bi ak ku ko naratee am ab tomb ci wilaayatu doonte doo toogee maqaam yónente waaye wàlli yu nga ñoom ñëpp yàlla nee na leen def leen délégation fekk Ahmadu jébbal ko seen bopp xam nga ku ñu doon jébbal seen bopp yónente bi booba yónente bi la ñuy jébbalu ci melaw Sëriñ Tuubaa amuñu problème xam nga lu tax ñoom dañoo jéggi forme ak ay physique ak yi forme physique lañ jéggi ñam ca pénis te ki toppoon géej gële dina xam ne yonent bi forme nit la mujjee am yonent bi du nit loolu la wax ni kataballaahu tabaaraka wa taala anna kaatiba haasihil hurufi na ngeen xam ne istaslama ilay jamiihul awliyaa yi xam nga lu ci garaaw awaa inahum aw aaxirahum ñi ko jiitu ak ñi ko mujj wallaahu alaa maa naqulu wakiil wax ji may wax yàlla ñoom ñëpp jébbalu nañ ci man yàlla rek ko seet kon ndekete Sëñ Tuubaa du sëriñu tariixa déedéet Sëñ Tuubaa ndekete du ab kursoog déedéet yu mel ne yooyu moo tax koo wàcce ngir waxtaane Sëriñ Tuubaa yaa wàcce Sëñ Tuubaa kon jamono ji nga defee ne yaa ngi tuutal sëriñu jàmbur ngir bëgg a yëkkati sëñ bi yëgoo ni sëñ bi ngay suuteel kooka ngay wax ci sëñ bi la bokk xanaa loolu niroon naa xisab naar ba parce que sëñ Saliou nettali woon naaru gànnaar ba ndeysaan ba mu Sëñ Tuubaa demee gànnaar waaw ko fekk kooka sëriñam ba faatu sëñ Saliou ko nettali sëñ Béthio sëriñ Saliou ko nettali sëñ Béthio mu ne ko ba sëriñ ba faatoo da doon dem ca bàmmeel ba rek di jooy rek bi Sëñ Tuubaa ëgsee nag mu dégg nitu yàllaa ngi nii mu ne xaaral ma dem taxamti ko ci moom mbirum yàlla bi mu ëgsee Sëñ Tuubaa laaj ko loo bëgg mu ne ko lenn dong laa bëgg muy gisee ak sama sëriñ ba ndax namm naa ko wallaahi ci bàllee sax amuñ morom sëñ bi wax loxo mu bëmb ba barka Sëriñ Tuubaa kooku lépp a ngi fii loxo bu tut bi la wax ku mu séddul da nga diñe da nga fande loxo boo xam ne ku mu séddul nga fande booba loxo lépp a nga ca keroog sëñ bi nii la def loxo mbub bi wax ko sëñ Saliou nee na waaj a dugal bopp bi naaru gànnaar ba nee na ba mu dugalee bopp ba yàgg
daal di rangooñ a fer ñu jékki-jékki digg baatu sëriñam ba bu sëriñam ba waxee mu tontu ko. léeg-léeg mu ree léeg-léeg mu ree. léeg-léeg mu jooy léeg-léeg mu jooy. daal di daanu. ba mu noppee daal di génne bopp ba. bi sëñ Saliou nettalee. ñëpp a daanu. sëñ Saliou na Saliou de loolu de lu yéeme la. daane waaye li muy yéeme nag am na lu ko gën a yéeme. ñu ne ko waa lan la Mbàkke mu ne ba mu dugalee boppam ca loxo mbubbu Sëriñ Tuubaa ba gis na fa sëriñam gis fa lu féete kaw sëriñam waaye sëriñam rek ko ñor daane loolu nag jikkoy murit la. bi mu noppee dana ko ñaanal ma dellu ci bàmmeel ba. ñaanal ma dellu ci bàmmeel ba. te xam na ne kii ko mën a wan lii du mën a wu sëriñam waaye moo ko doy. barke Sëriñ Tuubaa moo tax nañ bàyyi taalibe ku ne sab sëriñ doy la. mu doy la moo gën daal. nga ne ca waaye sab sëriñ du dara nañ xanaa xamoo nekk ci dëgg sax te dëggaloo ca. lu tax nga jariñoo ca. doo ca jariñoo de. moo tax yàlla ñu yàlla may nu dëggal ci Sëriñ Tuubaa. ñu dëggal ci gouverneur général kon. te ngay daal di bëgg a ñëw gouverneur général moom na laaj yi mu laajoon sëriñ bi. waaw laa bëgg nga dikk ci. waaw ndax day gën a firi lii nga wax. waaye bala nga ciy dikk Boubacar. seetlu naa ki sa wax ji ne kon ci la ñuy xamee ni Sëriñ Tuubaa yëmut ak kenn waaye wutiwut ak kenn. déedéet. ndax yam maandu ak yamale war nañ di ko firi. am na solo lool sëñ Saliou. ñu baree bari dañoo defe ne maandu mooy ñëpp benn la. maanaam dugg fii daal. xool ñëpp ku ne nga jox ko million. jàpp nga ni mooy yamale. déedéet fekk yamale woo. am na ko xam cërëm million la. kii cërëm milliard la. kii cërëm junni la. xam nga li maanaam ku ne nga teg ko palaasam. loolu nañ ko fii de alhamdulillah bi ak tuuti kulli si xaqi xaqahu. maanaam dëgg mooy ku ne jox ko cër bi ko yàlla jox. Boubacar boo dencoon ñaari soxna kii tànkam tuuti kii tànkam béy. kii di sol 43 kii di sol 29. nga ne damay maandu. daa dem jënd 29. 29. dootoo ko defati kër ga tas na. boo jëndee 43. kër ga tas. dootoo ko defati. ndax kam jotut. mooy tas kër ga. 39 jox ko 39. 43 nga jox ko 43. nekkate kon maandu mooy ku ne jox ko la jaadu. waaw kay. kon nekkate Sëñ Tuubaa xam ni. kenn du moom te du kenn moo dik maandu. te loolu taxul kenn suufee. tax saa yu ñu waxee Sëñ Tuubaa amul morom tàgg nañ ñëpp ndax ñëpp a ngi ci sëñ bi. mi ngi mel ni rek rasulullahi du moromu benn yonent taxul nga xeeb yonent yi. déedéet nekkate yonent yaa ngay ciblé ndax amul morom ja dañ caa gis seen bopp. ñoom nga tagg. ndax ñoom ñu ngi ci rasulullahi. ñoom ñëpp seen secret mu ngi ci rasulullahi. nekkate boo nee Sëñ Tuubaa amul morom rek. ñëpp war a ciblé. xawma ku ciblé wul waaye sëriñ sëpp ciblé nañ. kooku daa xamul nag ca kaw. waaw yëf yaa ko rëcc. manjaxaan nga la ca principe ba. manjaxaan nga la. moo tax gouverneur général. daa ñëw ci Sëñ Tuubaa. daal ko yónni ab leetar. laaj ko fukki laaj ak juróom ñett. 18 questions. laaj ko ku baax ki. laaj ko ku baax ki. moo tax tubaab daa mën a laaj. wax na dëgg nag ku bëgg a xam da ngay laaj. moom naar a xaw a yem. waaw loolu la sëñ bi wax. nee na ñett ku ci mucc gudd dëpp sëriñ. waaw dana bëgg xam-xam moo tax. laajug naar bi. xam nga lu mu ko laaj. xuppug tubaab bi jayub kajoor. dañu ko waaw yow sa yoon wi moom. mu ne ko waaw. mu ne ko yow ci loo ko sos. sa yoon wi daal bëggoon nañ nga wax noonu. ci lan nga ko sos. murit gi ci loo ko sos. waaw luy principe bi daal. suñ ko ne ko murit gi ci ñett yi laa ko sos. ñett yi al imaanu. gëm yàlla. bi tawxiid. te teg ko ci tawxiid. wal islaamu. jaamu yàlla. yaa ngi dégg bil fiqhi. te teg ko ci fiq. wal ixsaanu. rafetal jaamu ga. bi tasawufi. te teg ko ci tasawuf. ñett yi ci laa sos sama yoon. kon sama yoon wi moom lii la. xanaa déggoo sëñ Saliou du ma fekk lu yàlla yaatal ba noppi ma di ko xatal. Sëriñ Tuubaa ànd na ma ak ñëpp. sa sama waaj loolu wax. waaw kooka day wax ak ñëpp. yaa ngi dégg de. sëñ Saliou mu ne ko waaw. mu ne ko sa yoon wi. ñan ñoo ci bokk. damaa bëggoon a xam daal yow. ñi nga jaboote ñan la. waaw yow ñan ñooy sa waa kër daal. ñan ñooy sa waa kër Sëñ Tuubaa ne ko. say taalibe ñan lan daal. képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah. wa anna muhammadan. rasulullah. waa kër Ahmadu. mu'minoona muslimoona muhsinoona hay sukaanu. ñëpp ci mooma. mu ne ko waaw. yow da nga fay nekk. ñii ne fi. mu ne ko dese na maa leer daal. ñee ne fi yow kenn ñëw foo ne Sëñ Tuubaa ne ko. jaam boo xam ne. du ñaan boroomam mu nangul ko. lu dul ci sama daraja. bu ko yëgee bu ko yëgul maa dib sëriñam. te fii nu toll kenn du ñaan sax ñaan nangu ci lu mu suñu barke. barke Sëriñ Tuubaa. ñëpp taalibe Sëñ bi la. ñëpp. ku ko yëgee ku ko yëgul. Sëñ Tuubaa mu ne ko. ma bëggoon a xam sa yoon wi ñu ko fi dugal. ñan ñoo ko fi njëkkee daal. ñan ñoo ko fi njëkkee. sëñ bi limal ko mboolem ñi nga xamante ni mës nañu sóobu ci yoonu tasawuf di jéem a yegg ci yàlla. tuddi ko Cheikh Abdou Khadir Jilaani. Cheikh Ahmad Tidiane. tuddi ci Abou Hasan Saasili ak mboolem ku am cër yàlla ko waxayrihim ak kudul ñoom. waxayrihim ak kudul ñoom. ñoo ñaa tàmbali woon tool bii. ñoom ñëpp dañ koo tàmbali. kon xanaa kon wanee na li nga doon wax. ne kon yoonu sëriñ bii. mooy yoon bi nga xam ne lépp a ngi ci biiram. lépp a ngi ci biiram xad qaadalillahu bil maa'i taraa'iqahu je suis le carrefour de tous les chemins. menant vers Dieu. yoon wu ngeen moo tax mu ne képp koy wax laa ilaha illallah bu leen ko noonu. ndax seen mbokkum taalube. ay Sëñ Tuubaa. waaye nag dafa am ñu am tawfiix gën a jege. gën a jege gën a yey. gën a yey. ku gën a xam rek. moo tax danaa kullu muridin bii gi lu ci am solo la. waaw képp koy mottalee seen murid bii ci man. waaw
mu ngi mel ne man yabtaqi xayral islaami falan yuqbala minhu. ñëpp l'islam dañ jàppoon waaye ki jàpp ci yonent bee matal. kon kooka Serigne Saliou. loolooy Serigne Touba. Serigne Touba ñëpp. ndekete mooy ñëpp. mooy ñëpp Serigne bi. lépp daa daje ci Serigne Touba ñëpp dañoo am seen njariñ ci Serigne bi. léegi nag li fi des. te ne fi mooy di jariñoo feeñam gi. feeñ gi mu feeñ ci kaw suuf. fexee jariñoo njariñam li. fexee jariñoo xéewalam yi. bokk na ci di ko liggéeyal. bokk na ci di ko waxtaane. wallaahi waaye bokk na ci di ko bëggee. moom Serigne bi. ndax ku bëgg Ahmadu yàlla tàmbali laa fay. suñ borom dafa wax ni yow ma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun fa ammal lazina naswaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fa zuuqu azaba bima kuntum takfurun wa ammal lazina abyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. ëllëg ñaari xar kanamay am. ñaari xar kanam gu ne foñu dëgg ñàngal moo tax man nag ñaari sëñ Saliou fu ma gisee ku ne foñ du ma rafet jot ci sa mbir xam nga lu tax yàlla ne ëllëg daal ñanaan foñu foofee mooy ñoo wet googee ñooña la moo tax alxuraan ne yow ma taral muminina wal muminaati yas'a nuuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim busraakumul yawma jannaatun tajri mi tax la reer wallaahi ëllëg daal ña fay dem foofee seen kanam ya day billi dañuy bég di bége waaw man de ci mbég laa ne waaw moo tax ñaari fu ma gis ku ne këj fooñ du ma rafet jot ci Cheikh Béthio mi indi bég tey bégle waaw mat naa sax wallaay ndeysaan sëñ Tuubaa ne ku bëgg a bokk ca ñey seen xar kanam di leer yàlla ne nga bëgg ma boo bëggee sim bi nag sa xol day féex. waxuma sax da ngay am xar kanam gu leer waaye xam nga turbine ban ngay toog. gaa ya dee ci xare. ànd ak rasulullah salaay salaam di xeex ci lislaam ñuy rey ci yéen ngeen di rey ci ñoom ba lislaam taxaw nga dee ca toolu xare ba. alxuraan ne fariqiina bi ma aatahumullahu min fadlihi. gaa yooyee sëñ Tuubaa nee na boo ma bëggee ca seen biir ngay dekkee seen daraja ngay dekkee. wajhul lazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhi shuhadaa tabyaddu. moo tax koo koy sëriñ bi. sëñ Tuubaa ngoog bëgg ko rek a des. ku ko bëgg mucc. ak di góorgóorlu ci lim digle. di góorgóorlu ci fu mu toll. ak di wattandiku lam tere. dégg nga seen mën taxaa ci discours bi. nee na luñ ko gën a xam. gën koo def yitte. gën ko def yitte. luñ ko gën a def yitte. gën a mucc gën a raw. wallaay ndeysaan. sëñ Tuubaa loo ko gën a xam. moo tax ku ko mës a bëgg raw nga. buur sin ko mëndoo fen bëgg sëñ Tuubaa ak seere ko. moo ko may ak màggal. mooy genn buur gi am màggal. benn buur. waaw ñuy rang ba meelam ba. wallaahi. parce que fasam wa di ko fàttaliku. tereetam jax di ko siyaare. xam nga lu ko may. nangul sëñ Tuubaa li mu doon. boo ko nangul rek yàlla nangul la. ndax dangaa nangul sa bopp te ku nangul sa bopp si sëñ Tuubaa. suñu borom nangul la ndax Ahmadu la yàlla nangul. wallaahi. loolu yi nag Serigne Saliou. daa tax mu seere woon sëñ Tuubaa. seereem su rëy sa sëñ Tuubaa ne ko seere sii nga ma seere. ëllëg yomal xiyaam moo waralul la ay pàkk ca àjjana. wallaahi yaag saw askan nag bépp séeréer. boo xamante ni daa bokk ak buur siin. moo tax sëñ Tuubaa nanu ko sant. te xam ni moom liggéeyam bii. ak njariñam lii. ñëpp la ci jariñ. ba muy dem ci géej gi. waaw toggoo nattu yi. toggoo coono yi. lu la ñu teg ko. ba yàlla na ko tey la lépp mat. am nga sama ngërëm am ngërëmul yonent bi léegi li des mooy wax sa bëgg nu def ko. wajjati wàcc yow ma sabti murtadiyat. wallaay ndeysaan ila la si sarmadan in xaalakun kaana. sëñ bi kat ba muy wax ak bëggam. waxul lu jëm ci moom. waxul lu jëm ci ak njaboot. tuddul ay taalibe bi. ilaa xaw mii la ko wax. wala tak fi naa. yow ma jamxil xalxi. niiraanaa ay jamxil xalxi. waaw jamxil xalxi affaire ba. yow ma jamxil xalxi. bis ba ngay dajale bindee fi. niiraanaa. bis booba ñëpp na nga leen fegal. bu na ñëpp mut ci sawara. na nga leen fekk ci sawara. bu kenn des. wallaahi na ñëpp texe. moo tax sëñ bi ñëpp lay ñaanal. sëñ Tuubaa ñëpp la yilif. dafay nekk ngir ñëpp kon. looloo tax. moo tax lu nu gën a góorgóorlu. ci kenn ku ne ñu gën laa jox sa wàccuwaay. loolu moo cay gën. moo ca gën. ndax képp koo xam ne yaa ngi jéem a wàccuwaayam. te jublu ko yëkkatee wàccuwaayu sëñ bi. jamono jóge sëñ bi nga wàcc te yëgoo ko. te yëgoo loolu ñëpp a ngi ci biir sëñ Tuubaa. te lépp ki sëñ Tuubaa la daje. képp koo xam ni bëgg ngaa yëkkati yonent bi wàccab yonent. noona dong nag lay mel ku bëgg a yëkkati sëñ bi wàccab sëriñ. dañoo xam ne sëriñ si. ak yonent yi. ak wàllu yi. ak kuy ko baax ak kuy ko tedd ku ne. sa lépp mi ngi ci biir sëñ bi. te sukkandikoo ko ci waxi sëriñ Tuubaa. te waxi sëñ Tuubaa la. wala yoo xam jamxal la si tafarraqa. baynal xiyaari karaman wala tafraqa. li yàlla séddale ci biir tànneefam yëpp ku ne am cëb cër. loolu la dajale ci man Ahmadul Xadim. ma représenté ko nag représentant goo xam ni. fu ma teew nag jëmmi yàlla laa fay représenté. wahabalillahu nafsahu bisaati. fa mahma sahatu sahara saatullahi. loolu sax ma ne mbir la moo xam ni. moo tax li des. mooy sàmm sunu taalube sunu kim kattan. wala mat na ko nag. te xam ne Sëñ Tuubaa ku ñuy liggéeyal la. ku ñuy topp la. ku ñuy ñaqal la. na Seex Ibra Faal defoon.
wallaahi bàyyi lépp jaay lépp jënde ko ak taalube moo tax sëñ Tuubaa ku ko mos a xam sàkk woo doon leneen lu dul ak taalube sëñ Fàllu moo peese mbubbum sëñ Tuubaa sama baay mu dis gann mu peese mbubbum sëñ Tuubaa sama sëriñ mu ne jaay naa bii jënde ko bee ngir xam doon taalibe sëñ Tuubaa li muy représenté du point de vue spirituel sëñ Tuubaa grade bu waay man ma sa am téere yoo ma sa mokkat boo ñëwee ci moom doo sàkkoo sa doon dara Mbàkke jébbal naa la sama bopp rek ngay wax di jëfe ndigal tey bàyyi tere moo tax mu ne isil muridu laa yuridu abada ridar rahmani xayisu xasada nga gaa yi jëmoon ci yàlla jaar ca yoon wa ban demee ba yegg yàlla yóbbu leen ca néeg ba umari leen rido ya ban gisee kumpa ya dañoo dëppaat takkaat seen digg laxasuwaat moo lu nuy sàkkooti mu ne fas yéene dajeeg sa mbég rek yow rabatil fu jaaru tural li si waay wasaaraxal abraaru xubban li xawaay comme boo demee ba yegg foofa ba gis yëpp mbégum Sëñ Tuubaa ngay wëri waa ngay xam ne dese nga dañ ci teel a ne teel cee ne waaw ñun de noonu ci mbégam moom yi nag fii mu ne dañoo dëgmal màggalam gi màggal gi si na màggal gi Serigne Saliou te war nu ko wàcc benn fan war nu ko wàcc ay weer ndax Serigne Touba lim ci daja tax bis bi ba noppi woo ñu ci bis booba moo tax Serigne bi nañ koy liggéeyal nañ koy ñaqal di ko ñuqil fonk màggal gi de moom waaw ñëpp la war waaye nun taalibee seen becce yi danoo gën a war Sëñ Saliou de nee na ñaari murit suñu àndee kii fonk màggal gi kii fonk ko ki ko fonkul dina gis ki ko fonkul lu mu koy rawee tey jii ak ëllëg gënu jëm kon nag Serigne Saliou agsi nañ fi ñu war a yëkkate jotaay bi jotaay bi kon ñuy jéggalu mbokk yi ci lépp lu dëng ci waxtaan wi nanu xam ne noona ñoo xam ne ñii wax a matadi waaye suñu yéene moo doonoon waaw lépp jub tey njariñ nu àndandoo jariñoo ko tam tàmbalee ci noonu kon lu ci jub rek baaxuk sëriñ bi yàlla nañu sëriñ bi def ay dëggi taalube te nangul nu yàlla nu nangul sunu taalube sàmmal nu ko yàlla nu téyel sunu bëgg ci moom faw yàlla nu téyel sunu ngor ci moom amiin barkeb sëriñ bi yàlla nu defal jomuk di ko liggéeyal saa su ne amiin yàlla ba noppi liggéey buñ séq jëm ci moom yàlla na nu ko nangul amiin bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañ tàmbalee gisin bi te yem ci moom te seey gisin bi kon tawil lana humrana saxix lana badanan wa hëb lana rushda wa tawfiqa yallaahu wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bihi xaajata kulli muslimi